asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu leen nii baax a baax tey di leen ziar di jiite ci nuyoo ziar bi Serigne Cheikh Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te defal ko ak wér di ziar it mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour di ñaan suñu borom yàggal leen fi defal leen wér. bu ko defee boo leen gisee jotaay bii tey ñu toog fii ci kanam Serigne Cheikh Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour fii ci Daaru Xudoos ngeen xam ne am na bis bi ñu waajal nag mooy xisri na Muharram di ñaar fukki fan ci weeru Muharram ñu gën kaa xam ci màggalu Daaru Xudoos ñu toog fii ci kanam sëriñ bi mu fas yéene kaa woote ci ndigalal sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed di woote ci biir ndigalam kon ñu ngi fii tey ci kanamam ànd ko ak waa section bu Touba ak it ñenn ñi nga xam ne ci fédération yi lañ bokk. bu ko defee kàddu yi ni nga xam ne noonu lañ ko nar a tënkee Serigne Cheikh Anta Yade mi jiitee culture bi mooy jël ay kàddu sëñ Sang Diop it dana jël kàddu ci organisateurs yi soxna Momi Sey dana jël kàddu moom it ci kàddu soxna yi. sëñ Mbacke Seye mi nga xam ne moo jiite section bi moom it dana fi jël ay kàddu bu paree loolu lépp bu jàllee it ñu ànd ñun ñëpp déglu kàddu sëriñ bi mu woo mbokki julli yëpp ak mbokki taalibe yi kon noonu mooy li nga xam ne noonu lañ ko fas yéene doxalee xam naa kon bisimilah sëñ Cheikh Anta Yade. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu leen nuyu baax di leen siyaare di jiite sa nuyoo bi. xalifa taxam tariqal muridiyya Seex Mamadu Muntaxa yàgg bi te wér lool noonu la ñuy nuyoo kilifa kër gi Sëñ Cheikh Diaw Mansour mi xalifa Seex Mansour Diaw ak mboolem rakkam yëpp di wax si kàddu waa commission culture ku ne xam na ne te teewaay bi liñ ba yàgg amal la mi ku ne xam liñ dégmal mi màggal xisrul Muharram ñu war di ko woote kon ci la ñuy nuyoo di wax si kàddu président suñu Thierno Sour moo xam moo jiite culture internationale bi ginnaaw bi ma joxee kàddoom boole ko kàddu section bu Touba bi kon noonu la ñuy wooyee mboolem membre culture yi nekk si Touba gépp ak ñu aju si ahlu Seex Mansour Diaw gépp jiital daara alxuraan yi si Mouhamed Diaw Mansour ak si Anta Diaw si Xaadim si Baara Diaw ñi fa dem moo leen fa daara nekk rek ñu ngi sàkk ñoom ay kaamil yoo xam ne gàttal bis bi ak noonu la ñuy dagaanet mboolem kuréel xasida yi ak daayira yi ñëpp lu waaye man si def ay dogg xasida ñu waajal ak bis bi ndax bis bi kat ku ne xam na ne loolu dara jiitu si lu dul njàng alxuraan ak xasida ak sikar ak sant yàlla asalaamaaleykum nabi loolu nag buñ ko waxee kon kenn du bàyyi daara ak njabootuk daara moo tax ñu mboolem fa daara nekk rek ñu ngi la ko dégg si kàddu gi ñu ngi sàkk si yow loo man si ay limi alxuraan ak limi xasida dëgg la si yow baax a baax ci noonu nag la ñuy wooye mboolem fu ab julli nekk rek ñu lay woo si bis bi ak sa teewaay bis ba ku ne xam na ne fii si kër gi di nga fi dundal bu ñu xëwee suba la ngi tàmbali programme bi 9h di ko dundal si jàngal alxuraan jàngal xasida ak sikrullah ba koroog ba sedd jotaat si waxtu wa kon noonu lañ koy sàkkoo sa mbooloo mi di sàkk sa mbooloo mi ñëpp mboolem faa nekk dégg si kàddu gi bis ba nga ñëw ànd ko ngin si teewaay bu rafet si ku nekk li nga man ñu mën a jàng alxuraan ñu mën a yor xasida ñu mën a yor kurus muy góor jigéen ba kenn bañ a teg loxoy neen sàkk si mboolem yëpp rek ñu wàññi baax toogaay wi ngi toog si biti gi dugg si baas ndax baas fi di nga fay baas kat ngir nit ñi dugg fa ngir dundal màggal gi loolu nag suñu mara ñu ngi si woo ñëpp rek mboolem kii ñëw na nga bàyyi xel ne xam ne màggal gat li nga koy dundal guddi ak bëccëg waaye nekkul loo xam si guddi dong la bëccëg bi ñu xëyee programme bi dinañ ko tàmbali si kii wax bu jëm ñett waxtu jotee tàmbali si njàngu xasida alxuraan ay kuréel noonu lañ ko defee nag ba ko roog ñu waxtu kii jot toog san jot ñu ànd ak suñu siyaar bi jeex nañ kon àndal programme bi kon ne taxawaay bis bi ba ko roog sëñ bi di yeewu mboolem si guddi gi programme bi nañ ko tàmbali bu ki joxee bu ki jotee ñeent waxtu bu jotee mi 19 22h nañ tàmbali programme bi moom it guddi gi dana am conférencier bi baaxoo amal conférencier bi si njiital sëñ Mamor Diaw Mansour moom lañ ko moo ko def insha allahu taala kon ñu si woo ñëpp rek ku ne xam ne ñu bàyyi ko thème bi ñu xam moo leen tënkoon mooy yàq-yàq jamono yi
ak li nga xam ne mooy def yi gaar yàq jamono ji ak li koy gàllankoor ak ginnaaw bu léeg-léeg amee ba noppi nag lan la ñuy def ba ndaw ñu mucc si loolu kilifa yi liggéey na si ba jox na ko sama mor waxtaan we dinañ ko tàmbali benn waxtu bu jotee ci guddi gi waxtaan we ñi ngi sàkku kilifa yi kër gi ak kilifa gi foo waay nekk suñu mbokki kër gi bu ñu dellu si waxtaan ñëpp nañ maasee ba yitte yëpp ñëw teewlu waxtaan wi ndax njëriñ dong nga say jógee kon nag ñu ngi woo ñëpp da ba wuñ kenn sa ñëpp nag ñu ñëw ànd ko si yar ak teggin ndax ku ne xam na ne njàng xasida ak njàng alxuraan ànd ak caaxaan ànd ak mburu ànd ak ay caaxaan kon mboolem kii ñëw rek na nga ànd ak yar ak teggin te jiite si lépp ak jaamu yàlla ak ngërëm sëriñ bi ñoo sama saa waxee woon ku finance màggal gi njëgal say bàkkaar di woo ñëpp maasee bokk ko kon waa aqida alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Serigne Cheikh Diop Mansour suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu Baye Serigne Diop Mansour gépp ba lim naa la liggéeyal waajuram bu baax ak maam ja mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko rakkam yëpp ci barke borom Touba ñu ngi wax sunu kaddu nag ci kaddu maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo jiite organisation bi ndax boo xoolee lépp lu aju ci màggal gi ñoom ñoo ci yor liggéey bi nga xam ne moo ci ëpp doole muy organisation bi kon nag ñoom it ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci fànn yëpp ngir buñ accès ci màggal gi ñu doxee ci doxin woo xam ne doxinu mucc ayib lay doon kon nag suñ maam Cheikh Fall jëwriñ nee na mi ngi ci woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba ñëpp mboolem jëwriñ organisateur yi nga xam ne mbooloo topp seen ginnaaw mi ngi leen di woo ñoom ñëpp di woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitti bàyyiwul kenn ku ne membre ya nga xam ne daan nga ko joxe su ko defee nga mën ñu koy jox ñu recharge ko su ko defee bu ñëwee ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñuy bàyyiloo xel nag mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi képp koo xam ne bind nañ la ci organisation bi xamal ne ci nga bokk nga féete ca waañ wa ak foo mën a féete jàppal ne fan la teg foofu nga mën a liggéey sëriñ bi képp koo xam ne binduñu la ci nga dem ca fu mel ne ca baas ba wala ci yeneen domaine nga nekk foofa mën faa liggéey sëriñ bi ndax sëriñ bi fu ñu ko mën a liggéey ci màggal gi yaatu na lool kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te ñi nga xam ne tamit ñooy ñëw ci waañ wi bu wàllu bu liggéey bi commencé ñu jàppale organisateur bi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi lépp loo xam ne ca la wax nañ leen ko ñu jàpp ca def loolu te xam ne ñoom kat ndigal lañ fa nekkee ndax kat coono bu metti la ñuy jànkonteel ci biir waañ wi suñ tollee ci ay dënaleeg affaire yooyu yu bëri yoo xam ne seen ci jànkonteel kon loolu it lañ te mën a am ci ay résultats mbooloo mi nga xam ne ñoo fay ñëw ñoo leen ci mën a jàppale ba ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu buñ sañoon fépp foo xam ne béréb ndab war na faa dem wala loo xam ne si war na faa dem dana fa dem yegge fa nem fa war a yegge kon daal ñu waajal ko baax te bañ cee des ginnaaw te xam ne xel ne màggal gi day avancé te daa jëm kanam lépp luñ ci defoon daaw na la leer ne ren ji moo koy ëpp fuuf kon nag dana am lu tënkoon ne bu ñëwee ba ci lu tollee ci màggal gi ñetti fan buñ ko commencé kenn du dem sa kër ci kër sëñ bi la di féetewu kon boobu loolu ñu bàyyi ci xel kon loolu ajjuma lay démarré kon ajjuma samedi dimanche di màggal gi alterné dañ fiy nekk ba bagage yi lépp fu mu war a dellu ñu dellu fa su ko defee sëñ bi ñaaral ñu delluwaat ci yitte yi kon nag loolu na ko ñëpp bàyyi xel képp koo xam ne yaa ngi ñëw sooy dikk nga indaale say bagage ak say jumtukaay ba nga xam ne boo fi accès moom doo mën a delluwaat sa kër mukk tant que liggéey bi pariwut ndax kat liggéey bi noonu la demee te organisateur yombut lu metti la kon ñu bàyyi ci xel ndax ñoo ko engagé woon nañ leen ko jëmmal te fas yéene ci góorgóor ñun ñëpp ñu nekk ci ginnaaw moom Cheikh te jàpp ci kenn ku ne fan la teg nga nekk fa lan la sant nga def ko te xam ne foo nga mën a amee ndigalu sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ko defee kon ñuy jotale ay kàddu rek yoo xam ne day jóge ci sëñ Maam Góor Diop mi nga xam ne moom moo jiite fédération bu Kër Baye Serigne Diop Mansour sëñ Maam Góor di wax ne mi ngi woo mbooleem koo xam ne ci fédération bi nga aju moo xam nga nekk ci biir réew mi wala nga nekk ci bitim réew mu ne mi ngi lay soññ bu baax tey di la fàttali màggal gi kenn ku ne it li nga xam ne moom moo cee sa wareef nga taxaw ca rawatina cotisation yi nga xam ne ñu ngi koy sas yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi sëñ Maam Góor nee na mi ngi koy fàttali ñëpp kenn ku ne gaaw taxaw ci te it di woo ñëpp ci bis bi fépp fu waay ma nekk boo ko mënee teewee nga ñëw teewe bis bi te it boo ñëwee nga xam ne ci nga bokk ndax fédération bi ni ko section ni ci section nekk ci biir màggal gi noonu la nekk ci biir màggal gi kon nag nee na mi ngi ciy woo ñëpp fépp fu waay ma nekk daal nee na mi ngi la ci woo tey di fàttali ni ma ko waxee léegi muy cotisation yi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen waa kër Baay Serigne Diaw Mansour ñu leen di nuyu baax di leen ziyaare di leen jaajëfal baax di jiital si nuyoo beeg siyaare bi xalifatul muridiya Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak rakkam yëpp di ñaanal bu baax suñ bunt si yoon Serigne Touba di Serigne Cheikh Diaw Mansour di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Baay Serigne Diaw gépp ginnaaw loolu rek ñuy wax ci kàddu soxna yi di kàddu soññee ci bis bi nga xamee ne moom lañ dëmmal di Hisroona Muharram di bis bi nga xamee ne Seexul Xadim ci la wàcce woon liggéey taawam ba di Seex Muhammadu Moustapha jële ko Njaaréem indi ko fii di Touba jenj ko fi bis boobu moom la ñuy waajal di wax rek ci turu soxna yi ñun ñëpp ñu waajal bis boobu bu baax a baax a baax te kenn ku nekk xam na ne bis boobu soxna yi wax dëgg yàlla ñu ci am pëseef lan te lépp loo xam ne nii mooy liggéey bi soxna yi ñoom ñoo ko yor kon ñu ngi leen di woo ci bis boobu di woo tamit soxna yi nga xamee ne ñi ngi ci biir Touba gi ak ñi nga xamee ne ñi ngi ci yeneen dëkk yi ak ñi nga xamee ne tamit génn nañ Sénégal ñëpp ñu ngi leen ciy woo di leen soññ bu baax a baax tamit ci xéewal yooyu nga xamee ne soxna yi daanañ ko def di ko indi ci bis boobu mooy cere yi ñu ngi leen ci soññ bu baax ñu jéem koo fàggul bu baax a baax xam ne jamonoy nawet lañ nekk kon nañ ci taxaw ba mu bañ a yàqu wala mu def dara te bu ñëwee tamit ñu teg ko ci loxo yi nga xamee ne ñoom ñoo koy saytu di leen soññi bu baax a baax tamit ñu gën a góorgóorlu baax a baax ndax xam nañ ne bu ne jigéen gu man góor ci kër Baay Serigne Diaw Mansour lañ ko gisee kon yaakaar naa ne loolu ab soññee la ci ñun ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci bis bi takkaat suñu laxasaay bu baax a baax ba lépp loo xam ne nii mooy jagal bis bi rek incha allahu rabbi bu boobaa ñu nekk ci. ñu ngi leen di jaajëfal baax xam ne loolu moo nekkoon appel bi moo nekkoon soññee bi nga xamee ne tamit képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu na nga xam ne loolu mooy sab woote ñoo ngi jégg lu baax tamit suñu sëriñ bi nga xam ne mu ngi sunu kanam ñu yëkkati suñu kàddu ci kaw ay kàddum te loolu waruñu ñu ngi jégg lu baax a baax di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa bi kalaami fi sudural xawmi almuminina muxniyan xan law mi wa bi tawaali fii anil xulooba man yaltami suna xima fii kulli saman asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk saw tur ak saw sant di leen siyaara bu baax di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi xalifatul xam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér waaye di ko ñaanal bu baax suñu Moustapha Mbacké Mouhamed suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Diaw Mansour suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem rakkam yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa ko gis suñu jotaay bu tedd bi ñu xam ne dëkk mën na lu ama am solo loo xam ne yaakaar naa ko gis jotaay bi ni mu demee nga miin kër gi xam nga ne dëgg mën na lu am solo muy màggal Muharram gi nga xam ne baaxoo nañ koo def ci ndigalul sëriñ bi loolu nag ci kàddu waa section bu Touba bi ñu ngi ciy woo mboolem dawaayir yi nekk ci kër gi di ci jiital sëñ Maam Góor Jaw mi nga xam ne moom moo jiite fédération bi ñu koy jiital ci woote bi di ko woo ak mboolem daayira yi aju ci moom ñëpp moo xam ñu nekk ci biir fédération bi wala ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen dëkk yi te jotaguñoo dugg ci biir fédération bi ñooy ñi ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi te di leen ci woo di woo it mboolem koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ak foo mën di nekk ñi ngi lay woo ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu murid yëpp la ñi ngi ciy woo ñëpp te di ci tàllal loxo ñëpp comme it ni ko mboolem jëwriñ yi weesu waxee kuy wotal sëñ bu mag bi ab bis yaakaar naa la ca war a jiitu muy jàng alquran jàng xasida def salaatu xaana bi comme ni ko sëñ Cheikh Anta waxee ci cadre culturel bi ñu ci sàkku ci mboolem ku dégg suñu kàddu te yor daara wala ngay yëngu ci alquran ak anam goo ci mën di yëngoo ñu ngi lay soññ bu baax a baax ci ñu jiital ci njàngum alquran mi képp koo xam ne it mën nga jàng xasida ak noo ko mën a jàngee ñu ngi la ciy soññ bu baax a baax ñu xam ne kuy wooteel Sëriñ Tuubaa ab bis dara waru caa jiitu loolu kon fànn googu ñu ngi koy soññee bu baax a baax te di leen ci woo di woo ñëpp ñu ngi woo bàyyiwuñu kenn moo xam góor nga wala jigéen wala mag wala ndaw section bu Touba ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin il mansour wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wansur ni bi jaahi ala kulli munasihin wa kafour. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen sant bu baax nag te di leen gërëm di tàmbalee ci cant gi ñaan Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mohamed suñ borom dolli ko fa yàggal te mu wér ak mboolem njabootug Serigne Touba gi yëpp di leen di nuyu mboolem njabootug Cheikh Mansour Diaw gi yëpp bàyyiwul kenn rawatina njabootug Baye Sëñ Diaw Mansour di leen sant ci ndigal yi nga xam ne moom la ñu weesu ci seen taxawaay ak seen pësteef ci doxinu mboolem ndigal yi nga xam ne jot na ko te jotali ko kër gi nee na lépp defe na ci nu kawe sunu njott waaye di am yaakaar ci ndigal yi nu jëm di leen fàttali ci bis bi nga xam ne wax na ne amuñu bis bu dul moom muy màggaluk Serigne Touba gii nga xam ne Cheikh Mahamadou Moustapha moo ko woote woon ne juboo naa ci ak saa borom képp koo xam ne màggal si nga ko fanaan si Touba sun borom dana la jéggal say bàkkaar Serigne bi wax ne mboolem njabootug Cheikh Mansour Diaw gi dogalul kenn ngànt ndax amul lu dul bis bii nga xam ne fii la Cheikh Moustapha woote woon waxoon ca waxam juree joojee nee na dogalu ci kenn ngànt ndax bëgg na la ci Cheikh Moustapha daaloon jullit ñi njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp am ci seenub cër kon nee na mi ngi woo mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi ak fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew nee na képp ku mën a ñëw na nga ñëw nee na ku mënta ñëw it na nga fexe ba saw ñaq na ci dem na nga jëf ndax ki ñëw teewkat ak ki am ngànt tey jëf ñoo bokk ak wàccuwaay ndax Cheikh Moustapha daa waxoon ne ku bëgg a ñëw te amul paas gis ku mën a ñëw na yëkkati lam naroon na siyaare see jox ko mu paase ko ñëw ndax ruu yi la soxla ñu fanaan Touba Serigne Cheikh nag wax ne dogalul kenn ngànt képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi te mën a ñëw na nga ñëw képp ku nekk bitim réew te mënoo ñëw te mën a jëfit nee na nga jëf ginnaaw loolu nee na mi ngi woo julliti yàlla yëpp ci bis bi di woo mboolem njaboot gi ak fu ñu mën a nekk comme noonu mu ko waxee rek di leen sant bu baax nag te di leen gërëm di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala ci barke Baye Serigne Diaw Mansour fu ab taalib bi mën a nekk suñ borom sàmm la aar la yëkkati say mbir ba lépp loo bëgg suñ borom defal la ko suñ borom may la nga jëkku ndigal waxtu wu sëriñ bi yëkkatee kàddoom jox Serigne Cheikh Diaw Mansour ndigal loolu jàll ci mboolem taalibeem yi ñu jëfee ko nañ ko bëggee rek sëriñ bi neen loolu rek mooy yitteem ñëpp am jàmm ñëpp di jëfee ndigal ñëpp mën a jaamu yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi woote baa ngi noonu te bis baa ngi noonu mu war a yemoo ak dimanche 5 juillet 2026 di dimanche bi ñu jëm bu dellusee kon niñ ko waxee rek sëñ bi di ci woo ñëpp fépp fu taalibe bi nekk mi ngi la ciy woo di ci woo it daayira yi ak mboolem njiit daayira yi ñu ngi ci woo ñëpp niñ ko waxoon léegi ci fédération bi sëñ Maam Góor moom it mi ngi soññiwaat ñëpp képp koo xam ne aju nga ci fédération bi rek lépp loo xam ne war na la ci sëñ Maam Góor mi ngi la ci soññ nga taxaw ci bu baax a baax kon foofu la ñuy taxawal yamal fi kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu